Gagne président Ousmane Sonko ngini. Voilà, président Ousmane Sonko ngini. Mu ngi ni andak Mamadou Diam mi nga xamne mo koy dalal. Président Ousmane Sonko ngi non di dugg ci. Ci fi di quartier bi ñu wax Carrefour Malikounda. Gagne président Ousmane Sonko ngini. Voilà, président Ousmane Sonko ngini. Mu ngi ni andak Mamadou Diam mi nga xamne mo koy dalal. Président Ousmane Sonko ngi non di dugg ci. Ci fi di quartier bi ñu wax Carrefour Malikounda.